بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه إلى يوم البعث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله ñépp mandi nañ ñu dal ànd ak teewlu ñu def dërsu ak jàngat ci lu ñuy dolli xam liñ bëgg li nga bëgg noo ko gën a xamee gën ko bëgg bëgg ak cosaan gi nag doo xam lan la déedéet bëgg ak cosaan nuurul mutalsam la dalay gëlëmal kii dama ko bëgg rek loo ko bëggee dama ko bëgg rek boobu mooy bëgg ak asaliya Baye mi ngi koy wax bëgg piir li koy wane tegtal bi mooy bëgg xale ci moromam xale yi dañuy bëggante mais ñoom seen bëggante bëgg ak asal la moo tax duñ xam lan lañ bëggee seen morom kooku mooy bëgg gu sell soo bëggee nit ki te yàlla tax doo xam sax loo ko bëggee adresse bi benn rek lay doon mooy yàlla soo jógee ko ci bëgg ak asal googu nag mu wàcc ci xaqiqatul muhammadiya nga commencé taaruf di xam waaw ndekki kii li ma koy bëgg yëpp nii la mel jikko yi commencé ñëw noo ko gën a xamee rek gën koy bëgg Baye am na ay taalibeem yoo xam ne dégguñu wolof murtaniyeen yi la mu ne waaye sax Cheikh Monamina suñu sëriñ moo ñu ko doon nettalil waaw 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 Baye rek ñoom ñu naan waaw waaw ñun xamuñ lan mooy waaw waaye neex na ci ñun loolu mooy bëgg mbokk yi tey ñu ngi ci pays wilaya ñu ngi ci pays wilaya lan mooy wilaayatu lan mooy wilaayatu xam nga wilaayatu dañ koy wax di ko tudd ak di ko bëgg waaye tey ñu bari ci man de maj soo boo leen waxoon lan mooy wilaayatu lan lañ lay wax duñ xam lan lañ lay wax xataa xatmiyatu bi ñuy askanele Cheikh Tidiane xam nañ ne moom moo boole ñaari maqaama yi xatmu ak katmu ba moom boobu moom kenn du ko xam kooku moom Cheikh Tidiane wax na ko maqaamuhu maktumun an kullil wara siwan nabi ma wara ko wara kon xatmu bi ba moom war nañ ko mën a xam wala boog ñu xam tuuti waaye ñun taalibe yi tey koo ci joxe ne ko yow lan mooy xatmu dana jafe waaye nag fekk am na maqaamaab xatmu ndax daf ko bëgg ba nekk ko baati suufiyanke yooyu muy ay wilaayatu boo demee ci kaw muy nëbu wëtu mooy lan ak fanaaw loolu suufiyanke rek ñoo ko am ñeneen ñi danañ wax fanaaw mais fa ñuy dund ca peyu naasot la ñuy firee fanaaw diw dafa fanatisme
mais ñun biñ ne fanaaw am na lu mu doon loo xam ne ku duwul ñoon rek xamuloo lan mooy fanaaw boobu xataa mahabatu ñun ni ñuy tuddee mahabatu ak ni ñeneen ñuy tuddee mahabatu du benn ñun suñ mahabatu am na fu mu xaju am na lu mu dox te it am na lu muy dox sufiyank yi seen terme yi seen baat yi ñeneen ñi du sufiyank yi xamuñu ko donte lee dañ koy niroole ci zahir waaye bu ci nekk la mooy dox ca ñamuy dox du doon benn moo tax nag tey ñu bëgg xam ne Cheikh na Tidiane mooy xaatimul wilaayat wilaayatu nag wax nañ am na kubra ak suxra wilaayatul kubra ak wilaayatul suxra ak wilaayatul amma ak wilaayatul xaasa loolu nag suñ ko deful dersu jàngat ko ñun maj soob yi war nañ ko xam ba nga xam ne bu ëllëgee buñ déggee ko waxtaan nag wilaayatul amma wilaayatul xaasa ñu mën a am niñ ko comprendre rek sinon dañuy yem ci suñ bëgg ga rek donte lee bëgg ga nag moom mooy jëriñ donte lee bëgg ga mooy jëriñ waaye ràññee gi itam dafay yokk mbëggeel sur comme ni ma ko waxee léegi waliyu mooy yenu wilaayatu moo tax ñu tuddee ko waliyu xam nga ki téye direction bi dañuy mujj tuddee ko directeur loolu du turam mais moo téye direction bi kon waliyu dafa xaamilul wilaaya la ku xenu wilaaya moom lañuy dem ba tuddee ko waliyu kon waliyu bu ñu dégg ne waliyu la wala ñu xam ne waliyu la dafa xenu ak wilaaya lan mooy wilaayatu boobu nag ci gàttal pour ñu xam lan mooy wilaaya mooy yonente yi sirru bañ daan amee mu jokkaloo leen ak seen borom di leen jox lépp nag moo xam xam-xam la moo xam karaama la sirru boobu moom moo tëjjiliyaat soppeeku wilaayatu mooy koo xam ne am na connexion ak boromam yenu na mbootam boromam moo xam lan la cay dox di ko ca wéyale moo xam jubal jaami yàlla yi la wala xam-xam wala nu muy jaamoo yàlla loolu mën nañ ko tuddee wilaaya ndax daf lay boole ak sa borom nga jub daf lay boole ak sa borom nga ragal ko daf lay boole ak sa borom nga xam ko daf lay boole ak sa borom nga jaamu ko kon wilaaya baax na wilaaya boobu dina dem ba de def ci yow karaama yàlla des feeñal ci yow ay karaama muy xar baax bu dul xar baax itam même ay teraanga yoo xam ne yàlla nga koy defal waliyu bi rek mi ngi jóge ko ci wàllu wilaaya kon nag tey baatu wilaaya mi ngi noonu kon waliyu nag dafa nekk koo xam ne dafa méngoo boromam ba boromam méngoo ko waliyu dafa méngoo boromam ba boromam méngoo ko dañuy wax ne nag xaarif ci baat yooyu la bokk xaarif ak waliyu xaarifu billaahi moom nee nañ kullu xaarifin waliyun laysa kulli waliyin aarifun xaarif boo gis waliyu la waaye duhul waliyu boo gis yegg na ci maqaamam xaarif boo seetee diggante boobu itam lan moo waral différence bi nga seet kon ndekki xaarif lu rëy la ndekki nit mën na am wilaayatu jubóog sa borom ba sa borom di la teral sa borom jubal la bu dootoo ko moy waaye xeggoo ko ñu maqaamaat maarifatu billaahi waa kon yow mii xaarif ban maqaama nga am kon loolu itam lu rëy la kon nag ki nga xam ne boole na boppam ci xaarifiinu billaahi na xam ne moom dépassé na boppam wilaayatu kon yow war nga nekk waliyu
ndax aarif bu nekk waliyu la aarif bu nekk waliyu la du waliyu bu nekk itam aarif la kon yow boo bëggee fëgg sa dënn bi ne aarif nga kon fëgg nga sa dënn bi ne waliyu nga kon yow ku rëy nga ci sa borom ndax am na melo yoo xam ne war nga koo meloo déedéet waliyu doo am melo yu dul meloo ne ni nag duut amul benn màndarga biñ koy xamee déedéet binduñ ko ci jeeb kenn bu fekkee ne am na tegtal mooy yëngatum jëm ci yàlla maanaam léppam dafay tegtale yàlla tegtaleem ci yàlla la ñuy xamee ne kii waliyu la màndarga boobu rek la am tegtalam ci làmmiñam bëgg tudd yàlla ci wax lu baax ci jaamu yàlla ci jëmmam léppam daal muy yëngatum dafay jëm ci yàlla loolu mooy benn tegtal boo xam ne waliyu yi nitu yàlla yi wax nañ ne mooy benn tegtal boo xam ne moom lañ am ci nitu yàlla falamma kaana tasdiqu li ma leen waxoon nag man damay bind parce que tey bi dañoo santaane jàng comme dañoo santaane jàng nag te léeg-léeg maj soobu benn bay mbaara dañuy wax ne jàngut kon moo tax ma dal ba commencé jàng ndax ñu xam ne maa ngi jàng ñu xam ne maa ngi jàng maj soo bi bàyyi yii am na yu ñu jàng de am na yu jàng de waaye nag xaal bi moo not masala yi xaal bi moo not masala yi ndax baax na wala bon na ah kenn du ñemee wax ne bon xaal bi ak mahabbatu bi moo not masala yi waaye am na ci maj soob yoo xam ne jàng nañ de falamma kaana tasdiqu bil awliyaai miftaahu kulli fawsin wa falaahin wa nusratuhum wa maiyatuhum taquudu ila nayli wilayati mu nga foofu lu ma wax mu ne boo demee boo xamee ne dëggal waliyu yi ne ay waliyu lañ dëggal waliyu yi ne ay waliyu lañ nee na caabi la jëm ci bépp texe jëm ci bépp texe nangul nitu yàlla yi caabi la jëm ci texe wa falaaxin mu ne nag dimbalanteeg ñoom dimbale leen ak ànd ak ñoom taquudu ila naylil wilayati dafa lay omat jëmee la ci nga am ak wilaya comme ñoom ànd ak wali yi liggéeyal leen nangul leen texe la mbégte la waaye itam dafay omat jaam bi jëmee ci ak wilaya pour nga nekk wali man waalaali waliyan ittaqastuhu waliyan man waalaali waliyan li ajali annahu waliyu ittaqastuhu waliyan ku méngoog sama waliyu ndax dangaa jàpp ne waliyu la mayin ma jël la def la ngay waliyu firim saayir bi da koy tegtale boo yàggee ànd ak safoor rek dawa boo yàggee àndeeg mëneesi bi rek defar bant kon kay ko ànd ak waliyu rek nekk waliyu kon ku bëgg nitu yàlla yi da ànd ak ñoom rek bu yàgg nga nekk du ñoom yoon baa ngi noonu loolu rek mooy yoonu taalibe kon taalibe maqaama bi sëriñ bi nekk buy méngoog sëriñ bi rek yéeg maqaamaab sëriñ bi loolu mooy ak defero loolu la ñëpp di wut moo tax mu ne ànd ak ñoom dimbalanteeg ñoom daf lay omat jëmee la ci nga am wilaya ñi ngi jëm ci Cheikh Tidiane nag waaye comme Cheikh Tidiane moom mooy wilaya moo tax ñuy waxee noonu ñu ngi ci xatmiya waaye safaan bay dafay ñëw wa takzibuhum wal inkaaru alayhim weddi leen ak bañ leen maanaam kontoor leen wal intiqaadu
عليهم موجبة لطرد عن الحضرة الإلهية كونتور ولي دلين دينغت نينا دافاي waral ñu dàq kooku nga xam ne dafay kontoor di dingat ñu dàqale ci péeb yàlla bi loolu itam lu jar taxaw la mbooleem ku kontoor Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ñu lay dàq ci péeb yàlla bi dutoo fa nekk dara ah président de la République kum nommé nga weddin liggéeyaloo ko dàq la mu dàq la wa sababun lil xusraani te loolu sabab la ci pertement bu rëy sabab la ci pertement bu rëy bokk yi waliyu dañuy méngoo moom tënk ko comme neexuloo xam nag yow da ngay jàpp ne koo gis rek waliyu yàlla ndax ci mbubb mu nekk lañuy nappatu ci mbubb mu nekk lañuy làqatoo kon yow jàppal ne koo gis rek waliyu la noonu la Baye wax na ko ci borom jamono laylatul qadr salaatul wusta yu mel noonu nga xam ne dañ koo nëbb dañoo bëgg nga weeru koor yi yëpp ndax nga dajeeg laylatul qadr waaye itam waliyu ak borom jamono jàppal ne nit ñëpp waliyu lañ kon jokkoo nga ak borom jamono loolu rek la boo jàppee ne ñëpp waliyu ñu rek jokkoo nga ak borom jamono kon weddi waliyu bu ñu waxee nga ne diw nga kontoor ko xamal ne wax ji boo ko jàppee di nga moytu loolu wa muharabatuhum wa idayatuhum xeex leen lor leen dafay jëm nit ki mu muy lor yàlla ak di xeex ak yàlla boo ko bëggee lor jaam yi ngay lor kon ku bëgg xeexa yàlla xeexal ak waliyu yàlla xeexal ak waliyu yàlla yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane dañ ko laaj boo demee Jawaahir Maani mu fa lan mooy xaqiqatul wilaaya lan mooy dëgg-dëgg wilaaya ci tontu lan mooy xaqiqatul wilaaya fa ajaaba radiyallahu anhu alwilaayatu aamatun wa xaasatun sama Tidiane biñ ko laajee lan mooy dëgg-dëgg wilaaya mu ne wilaaya am la ak xaas am ak xaas am mooy lu daj xaas mooy ñenn ñu ngi ko jagleel foofu itam tombu wilaaya nga xam baat bi ak ci suufiyank yi nga xam ne baatu wilaaya te leeral naa ko léegi ci lu nit mën a jàpp mooy dafa am ku yaatu boo xam ne ñëpp mën nañ ko bokk waaye ñëpp mën nañ ci jot waaye dafa am boo xam ne moom xaas la ngir ñenn la kon ñu xam ne nag wilaaya am na xaas sa Mawlana Cheikh Tidiane mu ne fal aamatu hiya min Adama alayhi salaam ila Isa alayhi salaam amatul wilaaya bi nga xam ne dafa yaatu mu ngi ci depuis ca maam Adama wilaayatu googu mu ngi fi ba Isa mii mujj a wàcc ci yonente yi ci mujjig jamono wilaayat xam bi fee la dale kon mën ngaa wax ne ca awwalu ca njëlbiinu doomu aadama ba ci mujjig doomu aadama rek ci luy jëm ci wàllu wilaayatu loolu la ci Cheikh Tidiane tontu wilaaya googu dina la waxal ne am na ñu ciy dugg waaw am na ñuy góorgóorlu ba dugg ci wilaaya googu maanaam ubbil nañ ko ñëpp waaw wilaaya am boobu ubbil nañ ko ñëpp ku nekk mën na ko nekk boobu mooy wilaayatul amma min Adama alayhi salaam ila Isa alayhi salaam mu ne wal xaasatu wilaaya xaas nag bi nga xam ne moom moo gën a foor min sayyidil wujuudi ilal xat bi boobu daleew ci Adama boobu mi nga dalee ci yonent yàlla Muhammad
waaye mi ngi xem ci Cheikh Tidiane yaa ngi dégg kon ñaari parti wilaya ñi ngi noonu wilaya xaas mi ngi tàmbalee ci yonent Yàlla Muhammad ba ci Cheikh Ahmad Tidiane question yi tam mi ngi foofu njàngali dara bu fekkee ne wilaya xaas dafa tàmbalee ci yonent bi ba ci Cheikh Ahmad Tidiane après Cheikh Tidiane nag ndax wilaya xaas dafa am wala du am danga ci xam dara wala sa xaatir may la ci dara parce que itam ay aarif ngeen wal muraadu bil xaas si li ñu namm ci xaas boobu mooy wilaya xaas hiya man ittasafa saahibuha bi awsaafil xaq mooy wilaya xaas mooy borom dafay meloo yàlla yi nga xam ne ñetti téeméeri jikko la ñetti téeméeri jikko ñëw na ci hadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñetti téeméeri jikko yooyu maanaam yàlla suñu borom am na ñetti téeméeri melo am na ñetti téeméeri jikko képp koo xam ne man taxallaqa biha taxalal janna benn jikko boobu rek ku góorgóorlu ba am ko rek dugg àjjana loolu hadis moo ko firndeel ñetti téeméeri jikko la wilaya xaas mooy koo xam ne ñetti téeméeri jikko yàlla yooyu yëpp jikko woo na ko te wàññiwu ci dara ku hegg foofu rek hegg ci wilayatul xaas sa liggéey la de waaw ñetti téeméeri jikko yàlla yoo xam ne ay meloo yàlla lañ képp koo xam ne meloo nga ko te wàññiwoo ci dara yegg nga ci xaas yegg nga ci wilayatul xaas loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo melal hadis boobu ne man ittasafa bi waahidin minha daxalal janna benn jikko rek boo ko ci góorgóorloo da nga dugg àjjana mu dugg àjjana rek la wax mais taxut nga yegg ci xaas parce que dafa wax ne wilaya xaas bi mooy da ngay jikkoo yépp doo ci wàññi dara loolu nag yonente bi lañ ko jagleel waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ jagleel mu jikkoo ñetti téeméeri jikko yooyu te du ci wàññi dara wa man warasahu ak ku doon yonente bi xam ngeen loolu mooy lan mooy yonente bi ak xeetam lañ ko may ndax xeetu yonente bi man nga doon man nga waarisul muhammadiya nekk waarisul muhammadiya man nga doon loolu ci yonente bi wa man warasahu min aqtaabi hadihi l umma ñi nga xam ne doon na yonente bi ci xutbu yi jamono mu bëgg la wax ne wal xaasilu anna cheikhana wa wasilatana ilallahi mawlana alqutbu almaktum wal barsaqu almaalum wal xatmu almuhammadiya wal xaatimu almuhammadiya wa sayid alaarifina wal aqtaaba wa mumiddahum wa waasitatahum لدى حضرة رب الأرباب وهو البحر الذي لا يشرب ولا ولي ولا يسقى إلا منه شيخنا تيجاني إنغا خاني موي سونو وسيلة تي يالا موي قطب المكتوم موي برزق المعلوم موي خاتم المحمدية موي سيد العارفين موي موم شيخنا تيجاني موم دي قطب ñep دلين تب nek sen wasita ci pay borom bi moom mooy géej goo xam ne kenn du naan ci wilaaya lu may ci moom ila min sawaun moo xam wi dalika ci loolu ci naan googu man kabara sha'nuhu wa man saxar wali boo xam ne mbiram lum rëy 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 wala sax mbiram rëyut yépp mënul dem lu mooy dafay naan ci géeju Cheikh Tidiane boobu dina leeralal lu tax
wa man taqaddama wa man taaxara wali yuy jiitoo yi mujj yépp seen mashrab mooy wilayatul kubra boobu nga xam ne mooy alxatmu mu ne fa huwa sha'nu tajliyaat gis nga xatmu boobu nga xam ne mooy wilaya boobu nee na mbiru tajliyaat la bu la waxee mbiru tajliyaat nag dana la yóbbu fu sori wa sirru sirri mooy mbootu mbooti wa xaybul xaybi mooy xaybul xaybi wal waarisul akbar mooy ndono bu mag bi wa xatmul xatmi moom mooy xatmul xatmi al mutafadda li isaalil madadi ila jamiil kainaat moom moo taxaw ci jotali mbooleem mbindeef yi ay tëb Cheikh Tidiane laay wax ci maqaama bi mu taxawee ci wàllu xatmiyatoom ak wilaayatoom min al azal ila al abad azal ba abad géej googu foofu la nekk xam nga kon loolu jiitu na mbindeef moo tax mu ne qabla buruzi bashariyatihi loolu dafa jiitu balaa ak mbindeefam yaramam de feeñ loolu nag kan xaqiqa lay wax loolu neexu la xam wa turaabiyatuhu amaa jëmmi suufam ci balaa muy feeñ la nekkoon loolu te it loolu istimraari la gannaaw boo xamee ne fàddu na itam laa farq bayna xayaatihi wa mamaatihi amul différence bi muy dund ak bi muy dee yépp déedéet surtout yaa nekkatu fi du ma naanee ci géejam nee na waxut boobu kon yaakaar naa ne yow mi xam nga Cheikh Tidiane bi muy waxee loolu nag mooy waxam bi nga xam ne mooy wax ne qul huwa laa yamuutu waxal ne moom du dee loolu dugul luy dee déedéet fa tilkal xaqiqatu xaqiqa boobu min awwal wujudi ila axiri him min awwalil wujudi ila axirihim xaqiqa boobu mu lay wax muy xaqiqab xatmiya ak xaqiqab wilaya boobu nga xam ne mooy xatmul akbar nee na la ko tàmbalee ca njëlbéenu mi def ya ba fañ mucc nee na dafay dund moom loolu luy continuer di dund la ci asal bil xayaati al azaliyati al abadiyati wa kawnuhu wal xatmu waadihun xatmu boobu nga xam ne maqaam boobu ci Cheikh Tidiane taxaw nga xam ne azal la ba abad nee na boobu jiitu na juddum te it passé na deeyam moom Cheikh Tidiane maanaam nëbbatum moo tax boo ko encadré ci dundam doo ko xam nee na nag xatmu boobu moom leer na yépp wali yépp leer na leen ilaali muanidin lu may nag koo xam ne dafa lànk moo tax mu ne la wa xatmul xatmu yi ñuy wax seen xatmu boobu ci la Cheikh Tidiane taxaw nga gis ne nag am na ñeneen ñoo xam ne mën nañee taxaw ci xatmu yooyu te dina ko wax nee na wal xatmu maqaamaam xatmu boobu ngay dégg maqaamun fil qutbaaniyati maqaama la ci biir pays qutbaaniya xatmu boobu maqaama la ci biir qutbaaniya maanaam xutbu yi ñu ci bëri danañ dem ba jot xatmu waaye nag xatmu booyu ñuy jot bokk la bi nga xam ne mooy xatmul xatmi bi nga xam ne mooy Cheikh Tidiane kon nit danañ ko tuddee moom xutbu dana yegg ci maqaamaab xatmu mais boobu nag bokkut ak bu Cheikh na Tidiane yi te ñu xam ko nee na
xatmu bi nga xam ne mu ngi ci péyëb xutbaaniyatu nee na boobu ñenn ci afraadul aqtaab ñenn ci xutba yi mën nañ koy jot dañ koy jot tey dugg na ci wa daqaloo Abdul Qadir Jaylaani dugg na ci maqaamam xatmu boobu même xaatimi yi dugg na ci maqaamam xatmu boobu ba mu te duggee nag moo ko may mu ne man maay xatmu mu wax ne moom mooy borom maqaamam xatmiya ndekete yoo xatmu bi nga xam ne mooy xatmul xatmi moom yeggut ci mi ngi yegg ca xatmu bi nga xam ne ci béyu xutbaaniyatu la nekk kon niñ leeralee woon ci wilaaya al'am ak wilaayatul xaas nga xam ne xatma itam ñaar la nekkee ni wilaaya nekkee loolu it nga xam ko baax na mu ne wa xaatimiyatu Cheikh xatmiyaak Cheikh na Tidiane wa qad zahara li kulli man nawara allahu basiratuhu képp koo heggi ci yàlla leeral sa xol moom xam nga ne xatmiyaak Cheikh Tidiane gi beneen mbir la boo xam ne beneen géej la bu bokkul ak beneen wa qad zahara li kulli man nawara allahu basiratuhu ci xatmiya boobu moom Cheikh na Tidiane mu taxaw mayam yi am yépp moo xam mu baatine moo xam mu zahire danga ko cee fekk da ngay fekk mu am misaal jéego yim am ci ay may jéego yim am te kenn du ko ca fekk mooy tegtale xatmu boobu nga xam ne am na ko bokk na ci mu ne nasaxa tariqatuhu li jamii turuq moom Cheikh Tidiane tariqaam bi folli na tariqa yi ko jiitu woon yépp dal di taxaw loolu firnde la mandarga ci xatmiya bi nga xam ne ci la yegg muy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wa kawnuhu axiru man jaa bi tariqatin bari na tariqa yu ko jiitu lool mais gis nga tariqaam bi mu ñëwee da ngay gis ne mëdët yi daan ñëw ci yeneen tariqa yépp dugg na ci tariqa Cheikh Tidiane moo tax mu ne woon tariqa yépp danañ dugg ci sama tariqa te man sama bos du dugg ci benn loolu mu ngi cay junji xatmiya gu màgg googu moom la ciy junji li annahu Baye mooy wax li annahu ma raayna ba'dahu man ata bi tariqin intafaa naasu biha intifaan xaqiqiyan Baye mu ne ñun gisuñu nag kitam gannaaw tariqa Cheikh Ahmad Tidiane benn tariqa buy ñëw boo xam ne nit ñi ñu ngi ciy jëriñu niñ ci war a jëriñoo ci wàllu wilaaya ci wàllu yàlla te it boo ko seetloo da ngay gis ne na muy folle yu njëkk yi itam ñi ko mujjee ñëw itam da ngay gis ne tariqa Cheikh Ahmad Tidiane yi noonu lay doxee te it mu andil la ci tegtal bi mu ne liy tegtal ci tariqaam boobu nga xam ne dafay effacé mooy wusulu man salaka yegg ak ñi nga xam ne soobu nañ jëm ci yàlla ba pare itam am istiqaama ak taamma nga soobu ci tariqa Cheikh Tidiane bi ca sart yi ca condition yi ca ponk ya ca lam laaj mu ne da ngay gis ne borom dafay yegg ci yàlla dafay yegg ci yàlla loolu li ko firndeel mooy ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima ñëw gannaaw jamonoy Cheikh na Tidiane yi andi nag mu yombal nag yegg ci yàlla ak fatu yi te foofu Cheikh Tidiane moo ko junji woon
ci taati faydati ala ashaabi sama faydu mi ngi ñëw mu nekk nag ngëneel ak sirru ak mbóot yoo xam ne ñeyal na képp koo xam ne bëgg nga yàlla boo ko toppee mu nekk itam ci yow taalibe Cheikh Tidiane bi nga xam ne bëgg gi nga bëgg Cheikh Tidiane yi sopp ko te inkaaroo ko moo tax nga toog fii tey te loolu tegtal bu rëy la Cheikh Tidiane nee na moom ku ko bëgg rek da ngay dugg àjjana waxul nga jëli wirdaam ku ko bëgg rek da ngay dugg àjjana may gu rëy googu nga xam ne yàlla def na ko ci Cheikh na Tidiane yi mu nekk ci tariqaam mu tax Baye sant ñu ne nañ de bëril liñ de waxtaane loolu parce que waxtaanee ko daf ñuy yokk ay madad comme niñ def nii tey qaala cheikhul islam aleykum bilmuhaadasati fi sha'ni xatmi Tidiane da leen bëril li ngeen di waxtaanee ci mbéram Cheikh na Tidiane mbaay ma ko wax wa aleykum bilmuhaadasati fi sha'ni xatmi Tidiane maha ababikum fa innahu afdalu min jamii al-awraadi nag Baye dafa ne nañ bëri li ñuy waxtaanee Cheikh Tidiane ñi nga xam ne ñooy soppeem Baye mu ne loolu toog di ko waxtaanee moo gën mboolem wirde yi xam nga loolu moo waral jataay yi mel nii wa aleykum bi dikri faydatihi na ngeen bëri li ngeen di tudd faydu bi Baye mooy dénkaane lii de xatmiye bi de maqaama Cheikh Tidiane lii de faydu mbii nañ bëri luñ koy waxtaane nee na moo gën mbooleem wirde yi bëri na kuy wéet di wirde moom kenn bëri lu muy jaamu yàlla comme ni ko suñu sëriñ bi waxee Cheikh Omar Sow ne bëri na nit ki mun naa fexe ba am fanaaw ci boromam wala am jegli ci boromam waaye mu am ko ci mbindeef yi mooy jafe moo tax lii dafa méngoo ak wax jooju Baye ne na ngeen bëri li ngeen di waxtaanee xatmi ak Cheikh Tidiane bi waaye na ngeen di bëri li ngeen di waxtaanee de tudd faydu Tidiane yéen parce que daf lay yokk mbëggeel ak cofeel nee na faydu bii nga xam ne ci la yàlla dëggalee xaqaa'iqu rabbaaniya xaqiiqa yi jóge ko ci péeb yàlla bi yépp nee na faydu bi moo ko dëggal ne loolu xam nañ ci daal faydu bee ko dëggal ci seeni xol fi qulubikum wa adwaaqikum al maarif al ilahiyati ngeen man koy jox gëddam man cee sant yàlla kon ñaar yi lu jar a waxtaanee la tariqa bi ak faydu bi lu jar a waxtaanee la nee na ndax faydu bii kat ci la yàlla dëggalee xaqaa'iq ar-rabbaaniya ci seeni xol ak mos gi ngeen mos yàlla ci la ko yàlla dëggalee ngeen mën a sant yàlla màggal ay xéewalam kon nag lii rek lañ doon barkeloo ci benn bunt ci maqaama boobu nga xam ne Cheikh Tidiane am na ko muy alxatmiya pour que ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ ñu mën a am baat boo xam ne danañ ko jàppee ci baatab wilaaya ak baatab xatmiya wali yàlla wali yu nag du ñàkk ci kaw suuf mukk ndax ñoom ñoo fi nekkal yàlla ak lu inkaar yi bari lu inkaar yi bari xam na ay jaami yàlla yoo xam ne dañ fi des di sell di jëm ci seen borom te it ala kulli haalin ñoom la yàlla dig ne ñooy doon mbooti yàlla yépp ñooy doon lépp yàlla sax ñu tëjee dénkaanay Baye ci jataay bu sell bii ci jataay bu barke bii
may lum rëy dañ lay ñaax nga téye ko ndax nga bañ a fàtte gis nga téye may mooy sant yàlla te yàlla nee na boo ma santee ma dolli la kon mayug yàlla danga koy téye de ko ndamoo de ko melowoo de ko doxe de ko waxee yàlla xam ne xéewal ak yàlla gii kat saf na la te téye nga ko yàlla saxalal la ko te dela ko dolli waaye heure boo ko cofee yàlla jël ko te it dañuy wax ne nit danay am lu baax te xamu ko xam na koo xam ne lu baax loolu nga am te xamoo ko xam na koo xam ne moom xam na ko te moom lay wër heure boo ko cofee ci sa loxo moom mu jaral ko jog di wër dana ñëw ne ko coppet ci sa loxo yóbbu ko loolu wax la ñun am nañ lu baax te xam nañ ne am nañ lu baax loolu buñ ko cof nañ ko téye loolu mooy waxu Baye bii mu wax léegi ne nañ de bëri li ñuy waxtaanee tariqa bii nga xam ne mooy suñu gaal gi ñuy yóbbu ci yàlla ak faydum bii nga xam ne moo ñu dëggalal mbiri yàlla yi ñu xam ko kon nag faydu bi war nañ koy xam war nañ ko waxtaanee Baye nag mu ne ci waxam alhamdulillahi walahul minna maa ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom xéwal yàlla mi nga xam ne moom mii yàlla lépp lu yëkkatikoo ci ak yëkkatikum la yëkkatikoo mi ngay sant yàlla mi nga xam ne lépp loo xam ne dafay suufee ci ak suufee lan la suufee muy dénk benn taalibe jëmale ko ci mboolem taalibe yi mu jëm ci ñun itam Baye mu ne wa inni amul ko yaa habibi benn muqaddamam lay dénk ne ko maa ngi lay digal maa ngi lay sant nga yeggalil ma taalibe yi nga xam ne dañoo askanoo ci man kon nag ñu dégg ndénkaane Baye wa tuballigh lahum anni bi anni ne man Baye maa ngi feddali maa ngi leen di feddali laaye biir wa nasihati lahum taalibe yi maa ngi leen di feddali ak laaye biir boo xam ne moom laa leen di laaye biir mooy lan mooy ak taqwallahi fi sirri wal jahri na ngeen ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb ndigalal Baye loolu rek ñun ñëpp buñ jàppee ci loolu lépp baax taqwallah ragal yàlla lu jëre esewe la nan nga koy esewe mooy lu neex loo xam ne sa bakkan bëgg na ko waaye mooy yàllaan ci nga fexe ba bàyyi ko loo ragal yàlla la lu naqari loo xam ne ngërëmandal yàlla mu ngi ci nga fexe ba def ko ak lu naqari ngir nga amee ci ngërmande yàlla loolu mooy taqwa esewee loolu boo ko esewee boo gaañuwul rek ëllëg dana la yóbbu ci buntu boobu ubbeeku nga dem ba xem àgg ci makaama ragal yàlla kon Baye dafay digle ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb te it nee na nag ragal yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu mooy imtisaalul awaamiri mooy jëfee ndigal yi wàcc naa bi nawaahi ak bàyyi tere yi bokk na ca yi gën a feddaliku ci laaye biir yi nga xam ne maa ngi koy laayee biir taalibe yi mooy an ya'muru zawiyata Cheikh Tidiane na ngeen di dundal zawiyay Cheikh Tidiane taalibe Baye yi ndigalal Baye lii lu gën a feddaliku la te moo ko wax ne li gën a feddaliku ci li ma leen di dénk mooy na ngeen di dundal zaawiya yi te waxoon na ko ci leetaram ne fu ñaar ñett ñeent nekk nañ taxawal zaawiya te da ko dundal ba wax na am président secrétaire ak trésorier yëpp Baye moo ko bindal boppam nee na ngeen koy dundal bis salawaati maal jamaa julli ci zaawiya yi ak
mbooloo wal wasifati maa jamaati wasifa ak mbooloo point boobu nag danañ ci taxaw ñu bëri ci mbokk taalibe yi kuy dox da nga gis ni ñi ngi neenal wasifa te dafa mel ni sax Cheikh Baye wax na ko sax buñ topp xaal bi ba neenal wasifa bokk na ci sama seetlu te ma koy wax toujours mooy Baye dafa woote jëmee ci Cheikh Tidiane te gis nga taalibe Baye yi gën a jeex ci Cheikh Tidiane dama naan ñoo gën a topp ndigalal Baye ñoom it màndargaay jaamu yàlla ci ñoom lay gën a feeñ taalibe yi nga xam ne topp nañ Baye ci ay ndigalam ba xam mahabbatu Cheikh Tidiane da ngay gis ne ñoom ñoo gën a mën a jaamu yàlla keneen ku dul ñooñu kon jamono xat na waaye point boobu liñ ciy dénkaane mooy teel ngaa wàcc man ngeen ñett ci koñ bi wasifa leen man nag yéem na ma lool wala tiital na ma lool ku ne taalibe Cheikh Tidiane la jël na wird timis jot mu nekk ak ñetti mbokki taalibeem ñeent kenn wasifa wu ku ko ci def ndigalal Baye lii de feddali di ko feddali yow génn nga ci kon biñ bëggee jëmmal Baye dëgg ak liñ bëgg ci moom mu jox ñu ko fokk ñu dëggal ay dénkaaneem comme nim ñu ko waxee ñu koy jëfee te Baye warlul nañu saadatu daarayni mooy teraangaay àdduna ak alaaxira waqul lahum ñu déglu Baye wax jim ci teg waqul lahum wax leen ne leen yow mi may yónni ci taalibe yi wax leen ne leen anni bari'un min kulli man yantasibu li wala yaxduruhuma man Baye génn naa ci képp koo xam ne du teewee wasifa ak xadratu jumaa waxi Baye la de la ma daan wax ci ngant nag dama ne ngant bu la teree wasifa wala dem xadara war na laa métti ba ngay waaj a jooy su boobaa xam nañ ne am na la ngant képp kuy taalibe Baye xadaratu jumaa jot yow yëgoo ne tey ajjuma la du xogoo taalibe Cheikh Tidiane la koy gàllankoor ba yàqal la koy dana la métti ci sa xol su boobaa itam nangul nañ la ngànt boobu waxi Baye bi dafa rëy anni bari'un dañ naa ci képp koo xam ne dafay askanoo ci man te du teewee wasifa ak xadara dëkk bi xat na waaye samedi ak dimanche mi ngi fi suuru rapport mi ngi fi na nga fexe ba semaine bi buy ñaari yoon benn yoon na nga wasifa ci mbooloo te bés yi la raw naqari la xaadatu juma nag moom dama koy wax toujours ne képp ku jaayante ba ci place bi ngay liggéeyee Cheikh Tidiane dana dem ba poñe sa directeur mu nangul la ngay teel a wàcc ci àjjuma te man am naa ci ay éléments ki mujj liggéey muy Ablaye Sagna patron nangul na ko muy teel a wàcc àjjuma wala muy bañ a gont àjjuma daf ko jaayante ñu bëri nii ñii ci waa hadara bi nga xam ne foofu laay gën di faral de nekk ñu ci bëri seen patron yi nangul nañ leen teel a wàcc ba nga xamee ne bëgg nañ ko ci seen xol wala ragal nañuy ñàkk a teewee aussi hadrat juma seetlu naa nag fu bëree bëri ci hadara yi ajjuma jaa jot doo ko yee man dama ne ni jullit fonkee jullit ajjuma taalibe Cheikh war na koy fonkee hadrat juma te xam nga ñun tubaab yi dañee nax ñun ñuy jël moo tax ba léegi Sénégal kenn xamul duñ dox jullit da daan am fayda
yonent bi nee na jullit du ñàkk fayda jullit du ñàkk fayda ba ñu koy matt ñaari yoon loxoom ñaari yoon ci benn pax mooy dugal nga sa loxo ci pax am na lu lekkat ci matt la ngay dugalaat nee na jullit du def loolu ndax fayda gi mu am waaye ñun xam nga samedi feetu yahud yi la dimanche feetu nasaraan yi la ajjuma suñ feet la ñoom fexe nañ ba seen feet yi kenn du ko liggéey fii ci Sénégal mais ñun ajjuma dañ koy liggéey lu ñu war a lijjanti la ajjuma mooy feetu semaine bi ci la ñuy julli juma bu fekkoon ne tey Sénégal duñ liggéey ajjuma kon da nga mën a dem juma da nga mën a dem xabro kon nag Baye nee na man génn naa ci képp koo xam ne du tewee wasifa ak xadratul juma baat yooyu nañ ko gàdd nañ ko bàyyi xel gis nga taalibi Tidiane bu fonkee Tidiane yetum mandargaay wilaaya feeñ ci moom te mandargaay wilaaya waxoon naa ko yàlla daf lay defal karaama fokk yàlla teral la mais doo torox mukk kon nañ fonk laazim yi nañ fonk wasifa nañ fonk xadatul juma nañ koy jaayante buñ koy jaayante bu yàggee Cheikh Tidiane dimbale ñu ci ñu man ko bu ci sa yoon nekkut it Cheikh na Tidiane yoonam nekkut ci yow Baye mu ne ko wa'mur ahbaabi digalal samay soppi yow mi ma yónnee digal leen wala boog samay soppi yi nga xam ne sopp nañ ma te di wéy ci sama ndigal digal leen ñu dëñ ñu ba képp koo xam ne bépp taalibe boo xam ne nanguwut a wasifa nanguwut si kër kon Baye moom yemul ci bala waaye daf la ba pare digal ay soppeem ñu bala ah tey la guddi Cheikh Tidiane de te lépp lu ñuy yokk ci jokkale yi nga Cheikh Tidiane dañ koy wax lépp lu ñuy tere ñu jokkoo ak Cheikh Tidiane itam dañ koy wax ndax ñu mën koy moytu Baye teg ca ne man dañ naa ci képp koo xam ne yamiilu ila raaxa dafay jeng jëm ci noflaay xam nga noflaay mooy tayal bëgg noflaay Baye nee na dañ naa ci képp koo xam ne dafay jeng jëm ci noppalu kon yoon wi amul noppalu soo bëggee am safara xam xaal da ngay jànkuwanteeg ay coono ngir bëgg loolu moo lay noppal waaye yaram moom boo ko bëggee noppal muy gën di feebar rek ñi noppalu lu bari sax bakkan forcé na leen ñuy topp géej gi di daw pour tàggat seen yaram defuñ ko ngir yàlla dañ koy def ngir mucc kanaa gaay yàlla yi nga xam ne ñoom dañuy dëgëral seen yaram ngir naafila wuti chapana ma baynal manhalayni ñaar ñi bokkuñ nee na képp koo xam ne dafay woote maarifatu billaahi wa mahabbatullahi de woote woo bëgg yàlla ba pare jéng jëm ci noflaay Baye nee na dangay woote rek mais li ngay wax nekku ci yow mu teg ca nag wala si yu xawwifu nii Baye mu ne li ma tiital ci yéen fiikum li ma tiital ci yéen mooy al istixfaaf bil waajibaat oyofal yi war yi li ngeen war a def ngeen oyofal ko wa iqtixaamul manhiyaat ngeen di bëtt nag di xëtt de def yuñ tere yi waaye mu ne moom loolu moo ko tiital ci ñun allah ibadallah ahbaabi fa taalamu anna allaha la nihayata lahu na ngeen xam ne yàlla amul daytal wa man daxala fi shay'in la nihayata lahu fala raxata lahu ku dugg ci mbir moo xam ne géej goo xam ne amul tefes amul noflaay noppalu amut ku noppalu rek gaa yi raw la fala raxata lahu mu teg ca nag wa taxaaboo bëggante leen soppante leen loolu nag feeñ na ci jotaay bi sopp yàlla sopp yonente bi
sopp Cheikh Tidiane feeñ na ci jataay bi feeñ na ci de kon nag ñi ngay sant yàlla ci loolu yaakaar naa ne yàlla boole nañu ci loolu wate saa wóoru siyaare wante leen bés bi itam bésu siyaare wante la wate jaala soo fillaa na ngeen di toog jataay ci yàlla ba tey jataay bi feeñal na ko wata baadalu fillaay na ngeen di jottalante ci yàlla di partage wante di laante biir di joxante ci yàlla wa qaddimu na ngeen di jiite itam képp koo xam ne yàlla da koy jiital ci yéen nag loolu mooy dénkaane Baye Baye nag am na leneen lum ca teg ne man samay mbir am naa ci basiira bu leer maanaam Baye léppam dafa leer fala iskaala luy lënt nekkul ci Baye mu ne loolu mooy sama mbir lépp yiw la sama ànd ak man lépp yiw la loolu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yexal ne ànd ak man yiw la sama lépp yiw la ndax man maa ngi ci basiira mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko saxal Cheikh Tidiane moo ko saxal Baye ne li anna indi cheikhaani man ñaari sëriñ laa am sëriñ ci saahir mooy téere yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul ku ma ko gën a dégg ñaar yooyu ku ma ko gën a dégg amul téere yàlla bi ak sunna si yonent bi nee na amul ku ma ko gën a dégg boobu mooy sama sëriñ ci saahir mu ne sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane te it mu ne Cheikh Tidiane moomu du tàggali koog man laxsatan benn gendeeku Cheikh Tidiane du tàggali koog man te mooy sëriñam ci baatin kon Baye am na ñaari sëriñ sëriñu saahir bi mooy sharia ndax téere yàlla bi muy alquran ak sunna mooy sharia moo tax mu ne doo gis mukk may jeng jëm ci loo xam ne daganut ci sharia kooku royukaay la am naa sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane loolu nag mooy liñ doon waxtaanee mbooleem am daat yi tëbb yi ak may yàlla yi yépp Baye nee na Cheikh Tidiane mooy sëriñam te du tàqali ko boom waaye nag ñun xam nañ ne moom mooy jëmm ja mbokk yi kon foofu la ñuy jeexalee waxtaanu jàngat la luñ mën a dégg fort ci yóbbuwaale ndax itam bokk na ci li ñuy jëriñ ndax ñaari maqaama la rek dana neex ci xaal bi ñu waxtaane waaye léeg-léeg ñu waxtaane waxtu woo xam dafay dal comme ders ndax ràññee ak xàmmee gi itam baax na ndax ñu boole ñaari maqaama yépp mahabba bi ak xaal bi moom nay yokk rek daa iman ñuy màndi waaye luñ màndi nañ xàmmee xam nga màndi balaa yóbbu ci sulaar boobu dafa ëpp boobu du màndi mais màndi boo xam ne dafa laa yóbbu ci nga xàmmee ni ngay def boobu mooy màndik Anrifina billaahi mooy màndik Anrifina billaahi kon nag ñi ngay sant yàlla di wax ne wilaya mooy lii Maalaaji Malick borom wilaya la maam Cheikh Ahmadou Bamba borom wilaya la koo tudd ci réew mi am na wilayatu loolu moo tax yàlla may leen may goo xam ne du deñ mukk waaye ku bëgg am lañ am wala nga nekk seeni soppeek seeni taalibe fexeel nga gëstu nga jéem a jaar fañ jaar gis nga siyaare waliyu booy siyaare ji fii jógee ko fii jëm Koosi di siyaare ji na nga xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak lan mooy taxawaayam ci Baye ak lan mooy mbëggeelam ci Baye ak lan mooy coonoom ci Baye pour am lim am soo yëgee loolu dem di ko siyaare ji boo demee da nga am siyaara moo tax booy siyaare ji waliyu xam ci moom ay jaar-jaaram ak i ma nga di ko siyaare ji ngir yàlla jooju boo demee da nga am siyaara boobu
gis nga ko bëgg am mbir yi te doo ci sonn da ngay nax sa bopp. Cheikh Ahmed Tidiane lum dajut amut lum dajut amut dañ wax ne yàlla li man mooy leb ak fay bor waaye du maye yàlla li man moom ne wa aqridullaha qardan hasanan lebal leen yàlla lebal gu rafet dana leen fay wala boobu mu jaay la nga jënd ko defee nag ñu ne may ak yàlla dañ koy teggi yinal ndax itam dëgg la yàlla ca sañ-sañam ba lépp loo am daf la koo may waaye wali yàlla yi dafa am kàddu teggiin boo xam ne moom la ñuy jëflante ak yàlla moo tax boo amee may ak yàlla duñu wax ne yàlla daf la koo jaay déedéet loolu du teggiin mi ngi mel ni ki rek bàyyi di ko leeral ci teggiin gis nga mbiru tasawuf dafa am teggiin ba ci wax ni ñuy waxee ni ñuy jëflanteeg boo gisee am terme yoo xam ne dañ koo bëgg a bàyyi te waruñ koy bàyyi da nga gis taale bi boo xam ne buñ ne ko ana sëriñ bi mu ne day nelaw de ak a ñàkkaa xam te ñàkk teggiin xam nga lan ngay wax dafa fatu est-ce que wóor na dafay nelaw bu la wóor ne dafay nelaw même du teggiin nga ne dafay nelaw te terme yooyu nag lu yaatu la ci wàllu saf tasawuf te loolu lu ñu war a jàng la xam ko man ndax day même boo demee ci saahir dañ la koy jàngal anak ban buur moo dee benn ci dak yi wala kenn ci baadoole yi ñemee wax ne buur dee na buur saay na rek lañuy wax de dañ koy teggiina kon nag sëriñ bi dafay nelaw taale bi du ko wax dafa jàpp dafa fatu terme yi nag yu yaatu la yu yaatoo te it sàllalu sëriñ mooy nga wàññi ci turam fekk ñuy wax Cheikh Baye Niass yow nga ñëw dagg Cheikh gën a Baye Niass moom bu la meree wuti tam taalibe mere na la ndax danga wàññi sëriñam kon nag terme yooyu yu bari la ba ci jaar ci turu sëriñ bi directement ñii taalibe tey taalibe dëgg te xàmmee ak taalibe duñ cey jaar loolu rek ci wilaaya la ci wàllu wilaaya gi ñuy ormal la moo tax ngay dégg turu Cheikh beeg ngay dégg Maulana ngay dégg sëriñ mais taalibe boo dégg mu jaar ci turu sëriñam directement des naa xàmmee yoonu taalibe yooyu ay terme la ci yoonu sufiyanki loolu nag moo tax sufiyanki njëkk yi daan am ay maqaama ak i xam-xam yu bëree kon nag gis nga li ñu yàlla may nii muy suñ tariqa sufiyanki yii amul lu ko gën ci kaw suuf ñi nga xam ne dañoo yem ci zahir dem ba nga xam ne amatuñ ci lenn luñ wéeru dañoo ñàkk yaakaar ndax xam nañ ne amuñ fa yàlla dara kon nag jataayu taalibe la guddal nañu waxtaan bi waaye jubluwuñ ci lu may njëriñ rek ndax xam nañ ne fii ay soppe rek ñoom ñoo fi nekk te l'islam bi lum yàgg moo fiy ne mooy dëgg te mooy mujj amul leneen Baye dëggal na ko wax na ko Cheikh Tidiane dëggal na ko wax na ko jeex na te it ñoom ñooy jëriñu te it ay ñoñam ñooy jëriñu te it ñoñ adduna yi bàyyi yàlla lépp luñ mën a fàggu ci adduna danañ ko fi bàyyi ñoñ yàlla yi doon na ko kon nañ soobu yàlla may nañu ngëneel yu bari mooy ñu am ay wali yu ñu xàmmee leen ñu sóob ñu ci yoon ñu nekk ci yoon boobu topp ko kon
nañ góorgóorlu ci topp yoon boobu te ni ñu ko bàyyi sante nañ góorgóorlu ci jaayante ci teewee xadratu juma ak de fonk suñ laasim yi ci de ko teeylu ak de ko teeylu ak teewlu ànd ak njàpp ànd ak sell ànd ak gëm-gëm ñu nekk ci loolu buñ ko defee laa yadurukum man dalla iza tadaytum saa su ngeen amee seen istiqaama boobu jub googu ak sell googu ak temm googu amul keneen ku leen di lor man waadaanaahu taabaanaahu Cheikh Tidiane nee na man soo ma tàggoo gunge naa la topp naa la soo ma tàggoo dem wasifa maa ngi ànd ak yow soo demee wasifa tàggu ma ne yaa ngay dem ci kër ga maa ngi ànd ak yow kañ ngay tàqale ko Cheikh Tidiane man waadaanaahu taabaanaahu kon nag am nañ ay valeur yoo xam ne yu rëy la am nañ ay valeur yoo xam ne yu mag la nañ ko téye bu baax te góorgóorlu ci te it li nga xam ne mooy cosaanu gis ngeen Baye ak magam ñi nga xam ne moo leen formé lañ daan liggéeyee gën a diis fuuf li ñuy liggéey ndax liggéeyam tool ak gor ay mat ak ay bant moo gën a diis te xam ngeen ne Baye daanul bàyyi kenn muy ñàkkaa wasi rawatina ab juma kon ñun taalibe Baye buñ bëggee firndeel suñ bëgg Baye suñ bëggee firndeel suñ jeex ci Cheikh Tidiane li ñu Cheikh Tidiane jox nañ koy jëfandikoo nañ bañ a neenal laasim xam na ñoo xam ne dañuy tarang-tarang yi dem rek laasim sax duñ ko def nañ laasim nañ di wasifa nañ di jaayante jigéen ñi xam nañ ne da ngeen di togg reer mais du chaque jour ngeen di togg reer wasifa jar na sax aj reer bi ba wasifa doogo dem taali reer jar na ko kon nag yal nañ ci yàlla saxal da jéggalu ci kàddu yi te ndokkeel ñëpp di gërëm ñëpp te ndokkeelaat Boubacar ñu ngi leen di ndokkeel Seydi Ousmane ñu ngi leen di ndokkeel Cheikh Baye ñu ngi jéggalu ci kàddu yi yàgg na waaye nag jataayu sant la jataayu jàngale la maa ngi ñaan ni ma ko ñaanee woon ni ma ko waxee woon ci njëlbeen ku fi teew rek yal na la yàlla musal ci coono hôpital te lu jërë ñaan la nag lu jërë ñaan la sonal na jaami yàlla yi de ordonnance sonal na nit ñi tax na nit ñi jaamootuñ yàlla moo gën a métti sax léegi dépasse yal nañu yàlla may wér-gu-yaram yal nañu yàlla may wér-gu-yaram yàlla may ñu wér ñu tal de ko jaamu yal na yàlla may wér hôpital yii nga xam ne dañ lay miraas ba nga jeex yal nañ ci yàlla musal ñun ñi fi teew yàlla bu kenn ak ñi bëggoon teew ñëpp yal na leen yàlla musal ci xayu hôpital sàmm ci suñu njaboot yal na ko yàlla def réew mi yàlla wàcce fi jàmm yàlla wàcce fi naatang yàlla wàcce fi barke te yàlla wàcce fi njub yal nañu ko yàlla defal yàlla musal ñu ci xayu nooni lislaam yi yal nañu yàlla musal ci xayu mooy nooni lislaam yi yal nañu ci yàlla musal Sénégal yal na yàlla aar leen waaye yal na yàlla yóbbu leen ci dëgg-dëgg gis nga taalibe Cheikh Tidiane yi ci ñooy taalibe Baye te ñooy taalibe Malaaji Malick ci ñooy taalibe ñeneen ak ñeneen buñ saxee ci seen wasifa yii ak seen sikkar yii dana baax ci réew mi de taalibe Maam Cheikh Ahmad Bamba yi suñ yemee ci seen xasida ak seen liggéey yi ñu yem ci réew mi dana naat de léppay baax leneen lu ñu dugal ci leneen du baax tey ñi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi de rekkee nit ñi ci pas-pas wala ay nooni l'islam rek a leen di fay da leen finance loolu il faut ñu xam ko te ñooy nit ñi gën a perdal ci àdduna ndax sa maam joo xam ne mosoo koy xam yow sa baay sax fekkeewul seen dund nga toog sa xol bi wow ba nga ñeme koy saaga te jotewut ak yow dara xamul la sax kooku xol bi wow na de kooku dañ ko dugal borom opéré ko def ko beneen nit def ko yéeféer ba pare nag demal sa réew ngalee ngay saaga borom pas-pas yi il faut ñu comprendre ko noonu gis ngeen jamono bii
ay lobby dafa bari ci àdduna bi dafa bari loolu nañ ko moytandiku te it nañ moytandiku daw jëm ci alal bu bari wutam alal mi xam na noo ko bëggee da nga jaay sa ngor da nga jaay sa diina te bàyyi ñun def ju dëddaloo àdduna ne ñu wut leen yàlla ñun ñu bëgg a bàyyi yàlla dem uti àdduna li ma gën a métti mooy sëriñ bi naan yow dangaa war a delloo nit ñi ci yàlla deddaloo leen àdduna yow nga leen di wan lix nga bëgg a wane ne sa course dafa bënn wala da nga am tur yàlla ba nga xam ne ci lix ngay dund maa laa ne waxuloo dëgg na ngeen weddi bépp sëriñ boo xam ne lix lay wane lan mooy lix bi mooy koom-koom ak taar sol yu seer war lu seer bu fekkee ni ci bàyyi lañ ko royee itam xamuñ de bàyyi lim daj kuusi ba bi muy am 40 ans ba man mag nettali mi bàyyi am 55 ans Médina neexul de neexul da koo liggéey neexul amaa nag boral de yaag parfum ya taalibe yi Hawsaami yeeg taalibe yu bàyyi yi nga xam ne yàlla gërëm na ko boole ko ñun ñoo koy wutal yére yoo waaye du moom bàyyi mooy dem di xotti ay yére di noos talu ko kon biñ bëggee lu baax nañ delloo suñ bopp te ñeme kurus buñ bëggee am ci Cheikh Tidiane cër ci Cheikh Tidiane nañ ñeme kurus nañ ñeme kurus yoon woowu la ñu bàyyi sóob na ñeme kurus taalibe bàyyi day ñeme kurus kon nag mbir yi nii rek la yenn yàlla dimbale yenn yàlla barkeel ñoo ngi jéggaluwaat beneen yoon waxi yéene rek la yal nañ fi dajewaat déwén yu bëree bëri ànd ak yokkute di gërëm ñëpp da am mbégte ci ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu